salaamaaleykum mbokk yi di leen jaajëfal bu baax nee nañ leen saa su ne mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen nga xam ne saa su ne da ngeen di toog jàkkaarloog seen écran daal di jàpp télé bi nga xam ne mooy 221 TV rawatina seen émission boobee di xew-xewu jamono ji nga xam ne ci lu ne la ñuy wax dinañ wax ci mbirum culture dinañ wax ci politique nañ wax ci économique waaye dinañ wax ci loolee nga xamante ne moo di santé lay nag dama am ñi nga xamante ne laa àndal ku leen gis macha allah jarul ñu leen di présenté ndax ki ne sama wet ak rawatina ki nga xamante ne moo di soxna Laa Rasoul ku leen xool ku ne sa xel du dem feneen fudul li ne fii ci 221 TV saa su ne rek fii lay xewee tey nag dañoo ànd ak ki nga xamante ne moo di suñu naataangoo bee jugee ba ca riiru tribunal dam day Moussa di la jaajëfal di la jox sa wàccuwaay. di leen wax seen yéeguwaay di leen fay di leen sant di leen gërëm. yow Moussa kañ nga nekk Mbacke Mbacke. sama maam la ñëpp xam nañ sëñ Tuubaa suma maam la kenn mënu dara sëñ Tuubaa mooy maamu jullit ñëpp kon nag Mbàkke du fi kii du doona aada la fi ala kulli alin dafa am maa ngi nuyu ñëpp di leen nuyu sama maam tey daf may yóbbu suma maam sama réception maam lu mel nii la soloon billaay wala wax bu mel nii textis ak nii la ko soloon génnal ma kool sipp bi fii jàpp ci rek jógal fat di Rasoul dimbali ma rek sama maam li mu soloon réception am benn naa la da ngeen niroole Moussa nee naa sànq avertir naa nee naa la sama émission la. waaw d'accord waaye nag sama maam dafa niroog sama maam jour réception am benn lañ ñoom ñaar benn lañ léegi nag salaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu ñëpp maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal ngir yàlla ak jëmi Rasulullah del jënd lu mot sa wax bii benn mètre ngay jënd bëgg ñëw yëre jël tubéy jàmbur sol ko loolu tamit war nga kaa bàyyi maa ngi nuyu fii 221 TV te comme invité dong laa tey de aw ma fa place kon maa ngi nuyu Sénégal di waajal safar gi nii Sénégal gi yëpp comme ni ñu ngi waajal safar di nuyu suma karit yëpp di nuyu Sénégal macha allah. kon yow macha allah ci sa biir nuyoo daal da nga ciy tooñ. tooñu ma wala léegi yow man sama 1 mètre rek sama 1 mètre 50 lu sa yoon. non c'est que dafa tilim sax wax bi tilim na. waaw baax na na ba xam. soxna Rasoul di la jaajëfal bu baax. maa ngi leen di nuyu soxna Yacine Moussa moom du ma ko tontu ndax yaakaar naa ko xool sama tay baas bi ma def. xam waaw dafa niroog sama maam jour réception am africaine laa woote. waaw bu am coow du neex te ku def sa tagal bu mat nii du ay tamit mooy loolu yéen a ci 221 TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte ak contentement ci émission xew-xewu jamono nee naa leen saa su nekk nii lay demee fii la lépp di xewee fii lañ koy indi faram fàcce ko ba mu normal daal di koy jox internautes yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan macha allah nuyoo gi am na solo ooy Moussa Diallo mën ngaa jàpp ci yàlla man kay noppi naa actualité yéen a wax ci kew-kew jamono lii nag kew-kew jamono mi ngi mel ne poussin yooyu doogu juddu di pënd bilaay su la papa Ngom jàpp papa Ngom sédiment su la gisee di nga xam ne sa yoon nekku ci booy dawal pour Moodu fii nga koy defee de waaw baax na en tout cas am na solo am na lu ko doy moo ko waan ndengaleer yële nee naa leen li gars yi di wax rek nga jël dara di ko sànni nit mu di ko capté tan la du ma la ko delloo fii rek la am jàmm daal ci la lépp xam yàlla nañu yàlla am may jàmm di ñaanal kilifa diine yi ñoom ñëpp yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ñi nga xamante ne làqu nañ yàlla na yàlla yokk seen leer ñi tëdd ci lalu hôpital yi di leen ñaanal gudd fan di leen ñaanal wérgu yaram yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu daal di jóg ñi caabi féetee ginnaaw it macha allah ñaan gi yegsi na ci yéen soxna daal la comme que sànq ci moom laa commencé woon damay ñëw ci yow lan nga ñu andil tey. waaw tey nag yaakaar naa Sénégal ku xool actualité xam ne pauvreté gi yokku na dëkk bi nee nañ Sénégal actuellement am na 6 millions ñoo xam ne dañoo pauvre xam nga loolu tamit metti na dëkk bu toll ni Sénégal ñu classé ko ci 25e position ci pays yi nga xam ne ñoo gën a pauvre lu waral loolu foog ñu débattre ci waxtaan ci ak nit yi parce que ñàkk gi metti na nit ñi lekk ñu naanuñu dañoo xiif bëri na luy dal nit fii Sénégal nga yaakaar ne dafa feebar wala dara ñàkk lekk day indi feebar mooy malnutrition te Sénégal actuellement ne amuñu autosuffisance alimentaire boobu ba tey ñu ngi koy wax mais amul ay saafara donc foog njiit yi xoolaat def doxalin bi xoolaat defaraat toogaay bi donc fii li ñu war a def ñu def ko parce que tey mënu ma concevoir dëkk bu mel ni Sénégal li ñuy def ci productivité agricole dafa faible te tey bu fekkente ne da nga bëgg a suqali sa dëkk il faut que nga am stratégie yoo xam ne da nga koy teg nga dooleel facteurs yi nga xamante ne ñoo mën a yéegal économie bi
waaw macha allah en tout cas nekk na une information boo xamante ne je veux dire que moo nekk c'est une information du moins d'actualité. En tout cas nekk na loo xamante ne doy na waar ndax bu ñu demee ba réew mi nga xamante ne ñun ci réew mi la nekk. juddoo fi màggee fi yaroo fi. problème bi man je me dis que ci ñi muy gën a posé mooy ñi nga xamante ne ce sont les sénégalais lambda nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw en tout cas doy na trop Moussa. lan nga xalaat ci loolu noonu. am na loo xam ne bi maa ngi yow bokkuñu ci. ndax kii su ne kiif kii la ñuy wax waaye maa ngi yow kiif ñoom mënuñu ci débat ndax Ahmed Hott mooy ministre boobu. xam nga lu tax boo ko ñemewul wax nee na ndóol gi ñii ne dafa yokk mu ne déedéet ndóol gi dafa wàññeeku am na droit ndax moom mi ngi peese 150 kilos am déet kooku am na droit ne kiif amuf mais yow mi nga xam ne 25 kilos ngay peese comme am nga droit nga ne dëkk bi dafa am kóot dafa am kiif gis nga kiif dafa am yoo xam ne bi dañ ko delluwul la ñu moom mooy la ñu moom mooy lan kanaa kamoo 100 francs ak da ngay lekk cere kiif gi ngay dégg yëpp foo dem restaurant boo dem fekk mu fees del waaw wala déet dibiteri boo dem fekk mu fees del lu tax ñuy wax kiif problème baa ngi noonu foofu la ñu war a souligner problème bi doguma la mais bu fekkee restaurant yi ñoo ngi fees heure wu lekk di nga gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi lekk mais parfois da ciy baax ñuy fàttaliku ne am na ñoo xamante ne malgré bëgg nañ ko bëgg-bëgg moo ngi fi mais amuñu ko. gaat nga lu bon la gis nga dinañ dem ci restaurant yi di lekk comme ñëpp gis nga dafa am loo xam ne bi nañ waxan dëgg man waxuma dëkk bi ndóol amu fi ndóol fii la fekk baak am na fi mais dafa am loo xam ne dañ ko gaat nga te moo ñu dal suñu kër yi léegi ñetti repas lañ doon def ñëpp bokk ko tey jii benn repas lañ ñuy assuré guddi ñu jox xale yi ku nekk 100 francs ne la demal ci borom fonde wala demal ci borom cere pour lan ku ciy dem marché yaa ngi gàddu pañe yaa ngi gàddu siwa mais pourquoi ñu bëgg a jël yëfu tubaab pour ko imposer suñu bopp suñu borom nañu li ma leen defaloon yéen koo mës a gis kuy dem marché yor leket xëy dëpp cin amul wër leen nag maa leen ko ñaaw loolu wallahi al azim maa leen ko wax gis nga marché leket a fay dem marché leket a fay dem soo ñëwee togg raxas ba mu set fa nga togg ngay raxasi dëpp ci cin su subaa da ngay togg par force su guddee nga toggal say doom ñu lekk. loolu moom xam-xam la ñetti 200 ñeenti 200 wallahi azim togg na reer nañ waxantu dëgg ku ci bëgg lu yàlla moo ne ku ma gaat nga lu bon ma may la lu bon ku ma gaat nga lu baax ma defal la lu baax loolu moo fi am ndóol gi ngay dégg yëpp guddi gu nekk di nga gis ku jël doomam wala rakkam wala kenn jox ko 100 francs 200 demal jënd foofu fond jënd ñeenti 200 ñaata du 400 francs libre ceeb 200 francs jënd 100 francs suukar jënd 100 francs soow doo defar sa sombi bu fatt toroj nañ waxante dëgg rek dafa am loo xam ne bi yàlla moo lay suturaal biir du fen biir loo ci def du ko nettali lan lañ añee du yàpp suñ génnoon fii barki rasulaay ñuy añee ñu ne añee gerte caaf ñoo yam dafa am loo xam ne nag dañ koy delloo suñu borom delloo la ko mais ndóol bi ndegam ñi ngi dundi nii du fi jóg ngeen baal ma nag mais li mu wax am na solo mais damay ñëwaat ci soxna Rasoul vu que yow yaa indi information bi ki nga xamante ne moo di Amadou Hott su ma juumul moom nee na les gens disent que la pauvreté elle est toujours au Sénégal mais moom dafa jàpp ne loolu existé wul. waaw ñoom xam nga ñoom à chaque fois dañuy nit ku nekk tey bu ñu la joxoonee am nga droit nga justifier wu. ñoom peut-être loolu lañ trouvé comme argument boo xam ne day justifier li nga xam ne mooy pauvreté bi parce que déglu nañ ci benn waxtaan wala lire nañ ci benn article ñu ne boom démographique bi moo participer ci li nga xam ne mooy pauvreté bi. bon benn côté mun nañ ci d'accord beneen côté duñ ci d'accord parce que quoi qu'on puisse dire état dafa war di prévoir gouverner c'est prévoir. tey dans les normes état bi war na jël disposition yoo xamante ni tey augmentation population bi dañ ci war a tenir compte beneen bi mooy dafa am facteur yoo xam ne ñoo téye réew li nga xamante ne mooy emploi ak agriculture ak transport su ma nee transport tey Sénégal li ñuy exporté moo ëpp li ñuy importé donc balance bi déjà pour mu équilibrer wu problème la ci déficit commercial boobu day gën a endurer fii Sénégal muy benn deuxièmement tey état war na jël ay dispositions yoo xamante ni day dooleel mbay mi xam nga tey ñu ngi doon wax naan ceebu mbay bi kenn mënu ko lekk c'est normal parce que ceeb bi amul qualité est-ce que comprendre tey bu fi sénégalais yi bàyyee produits yi nga xamante ne ñun ñoo koy defar dem di jënd yeneen produits ils n'ont pas le choix parce que nag booy lekk da ngay lekk lu baax ceeb bi bëri na xeer parfois pour nga togg ko mu ñor sax problème la. da ngeen mënatul togg il faut que da ngeen mënatul togg loolu rek la da ngeen mënatul togg loolu rek ceeb mbay bi risaator soo demee dañ koy togg ba mu saf sàpp day nekk
dañu waxante dëgg rek da ngeen mën tuuti togg rek. waaw waxal am na solo. en fait moom du ma ko jàppee parce que dafa bëgg lekk ceeb dafa bëgg lekk. wallaay du ma lekk ceeb li may lekk ceeb lu raar ak donc tey ñoom dañu war a focus ci li nga xamante ni mooy local bi. beneen bi mooy Sénégal du Dakar kese tey te boo seetloo gars yi études yu ñu def souvent dañuy fàtte ñi nga xamante ni ñoo nekk ci village aux alentours de la est-ce que capitale. comprendre nga tey ni ñu fexee ba Dakar am yenn développement yi wala yenn facteurs yi ni mu développé woo suñ ko doon def décentraliser ko ci yeneen gox yeeg goxaati ñoom tamit dina leen permettre ñu relancer seen activité économique. D'autre part on nous dit que voilà la consommation locale mooy tax réew di avancer mais déjà bu fekkee consommation locale boobu la ñu wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy jëlee fa ñu ko jëlee duñu ko andil ñoom bu ñu ko jaayee à un prix boo xamante ne dafa élevé nga gis beneen boo xamante ne c'est moins cher da ngay dem ci boobu. mais xam nga problème bi lan la parce que ñun dañoo mankoowul parce que yow bu fekkente ne dangay jaay gerte man may jaay gerte ñu waxtaan suñu biir ñu ne prix gerte bi ren dañ koy fixer à temps exportateur bi bu ñëwee di waxaale dañ naan ko gerte bi lii lañ koy jaayee tey ma jox ko même prix nga jox ko même prix pour ñu développer day yomb mais tey mën naa fixer gerte bi 300 yow nga fixer ko 250 bu ñëwee day jënd ci yow. waaw day jënd ci man parce que bu ko fi garder tamit. merci beneen bi mooy li nga xamante ni dañ ko jël pour jox ko askan bi population locale bi balaa ñu siy jot dañuy préférer dem jaay ko ñeneen loolu moo indi pénurie yi ngay dégg ba ci suukar bi ngay dégg naan dafa manqué wul stock bi ñu prévoir pour local bi lañ dem jël ko jaay ko yenn usines yi. est-ce que comprendre kon donc état foog mu xool système bi nga xamante ni mooy système économique bi mu régulariser ko. Moussa. ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ne moo di problème de pauvreté bi nga xam ne ay au Sénégal d'autre part dañu naan la pauvreté qui est au Sénégal c'est un peu lié à la situation démographique lan nga xalaat ci loolu. xam nga dafa am loo tuuti loo xam ne bi dañ koy wax ñun gis nga baykat day bay dañ waxante dëgg sàmmkat bi dem sàmm mais ñëpp mënuñu bokk dajaloo fii ci dëkk bi benn dëkk benn village benn région ñëpp koo wax fu nekk nga jóge fa man dama romb di dem Casamance dama gis tool yi ay garab ñoo fa mujjee sax tool yi ñu doon bay ay garab ñoo fa sax ñëpp a ngi fii Ndakaaru ñii ñi ngi yor ay moto ñii ngi yor ay caméra kalaasu karagoogu nga xam ne seen bay dañ daan bay ñoom bay lañ juddoo fa lañ màgge ñu war a mën a bay déedéet non non dañuy uti pour lan ñuy ut si Ndakaaru te war a bay ku nekk dafa am lu la yàlla dénk léegi soo bëggee ne pauvreté am na foofu bu njëkk dëkk ba soo daan dem da ngay ndékkee cere aña laax reere cere loolu lan moo ci am importe lépp local ñëpp local la. dañu waxante dëgg te wér gu yaram gi sax te xalaat non da ngay am wér koolal ñun dañ daan ñëw su ma daan dem vacances su ma dëkku maam wallahi al azim gis nga li ñuy kiyee meew bi ñuy soow mi ñuy def ci laag dañ koy rat si nag bi dem wayal ko def ko soowu añ bi jël buy dañuy ajji ji buy yi boole ko ak moom def ko soow su léeg-léeg ñu jël Dakar lu xam nga Dakar la ñuy jigéen ñi suñuy jafte waaw kay li ñu na ay kay loolu la ñuy jël def ko defar ko laaku Dakar boo xam ne bii dafa nekk mais loolu lan moo ci am importe léegi yow nga bëgg bàyyi sa alal dem jël alalu jàmbur billaay wallaay te su borom alal bi wàññee alalam nga torop loolu kese moo ñu jàpp en tout cas importe état day def état gis nga ñàkk personnalité gi ma gis ci état bi mooy lan dañuy wàññi nit ñi dem bay loolu mooy loolu am important bayu ñu seen tool ñu dagg bool tool yi bàyyal ko seen bopp état mën na bay mën na kay ndax Espagne am na tubaab yoo xam ne dañuy bay ba pare di jël ñiy daw bay bi jël leen ñoom ñoo leen di bayal bari na ay sénégalais yoo xamante ne sax ña nga fa nekk dañuy bay waa déggoo li ma te pourtant dañoo bañ a bay seen toolu bay dem di bay tool boobu mais conditions yi ñoo bokkul amul différence non amul différence xam nga déglu xam nga lu amul déglu ma xam nga lu amul différence déglu ma non non moom mooy déglu ndax man nga tu m'as posé des questions je te répondre à tes questions répondre après nga ñëwaat xanaa kontaan waaw xam nga lu tax conditions yi benn la man du ma dem Espagne di bayal benn tubaab te bàyyi sama toolu bàyyi fi nga xam ne su ma bayee man maa koy jëriñoo nañu wax ne dëgg kon lu ci wute conditions yi tubaab bi 1 million la lay fay soo fi bayee am 1 million 500 kese soo gëmee mais soo gëmul sa bopp ndax damay gis ñoo xam ne bi dañuy jël benn affaire wékk ko ci tool bi lépp ci tool bi lañ ko wékk tey jii su tool bi booyee ndax xam lu tax tool bi booy yaa amul entretien bi war a dem ci tool bi loo wax nga ne état du ma defal kaaruma état dara keroog bi ma inondé ndox bi dugg sama kër kaaruma état ba ñëwee di vider mbeddam yi dama ne kenn du ko fi vider man maa baare suma oto ci diggu yoon ne kenn du fi vider
non de ma ne kenn du fi vider mbedd mi te kër yi am ndox duñ ko def pompe ngeen ñuy utal par force bañ ko amee ne caakawoon pompe lañ fa indi ñu teg ko fa réglé wu ma problème bi soxlatuma kenn man maay jël suma gasoil sotti ko si pompe bi su ndox mi ñëwee mu évacuer ko kenn dootul inondé mais toog foofu naan lu ñu wax nga naan état la ñuy kaar mu ñëw pompe mbedd mi bàyyi sa kër ah état yooyu sa biir kër nga ne état non nit ki da ngay def xoolal gis nga soo bëggee jàppale da ngay jàppale sa bopp loolooy wax ji yow amoo problème mu lekk li ngay wow yëpp amoo problème mu lekk nañ waxante dëgg rek am déet sa papa daf la dundal ba tey jii ba tey am na ñoo xam ne liggéey dund nañ ba dee bi leexi masuñu liggéey ci état te dañoo dund ba dee dundal seen njaboot nañ wax li fi ne waay bàyyi leen loolu wax ma leneen waay non macha allah en tout cas yàlla jàmm Moussa du arrêté noonu ne dama koy tontu parce que xam nga lu tax ma ni conditions yi bokkul yow da ngay xool tey cultivateurs yi nga xam ne ñoo nekk Europe 15 tracteurs lañ lay tegal 10 camions ba pare ils sont payés par heure xam nga ñaata hectare la ñuy bay xam nga ñaata hectare la ñuy bay non 15 tracteurs non 15 tracteurs mbii daal ñaata hectare la ñuy bay ñaata hectare dina expliquer boy sa papa du bay sa maam du bay bay da nga may déglu force da nga may dégg kanaa daf may nekk ma ne force damay gedd dem sama yoon da nga bëgg a taxaw rek toogal ba gedd nag kamooma waa léegi da nga koy may mu waa léegi waxal ba fii du riiru tribunal dégg nga bàyyi loolu riiru tribunal dama lay wax rek juge boobu robb yi la bii robb amul ok ayca rapidement dañuy ñëw ci rasul dafa bëgg rek ma pet sama idée yi ba du ma ko tontu waaye naa la tontu donc comme ni ma ko waxee tey bu fekkente ne tey baykat bi nga xam ne mi ngi Sénégal exemple benn ileer lay yor benn daba war ci sëgg di bay ay loxo ngay utiliser non xaaral rek boo dee camion benn camion ngay yor bu dee tracteur benn tracteur mbaam yi ngay dàq ñuy daw di sotti di tracer kii bi champ bi tey boo demee Europe ay machine lañ yor yoo xam ne yu li ngay liggéey fii ci 10 heures de temps ci 2 heures de temps lañ koy liggéey col force ba taf sama gémmiñ gi ndax wala ma mooy noppi que sax ça li parce que donc tey kooku noonu bu fekkente ni yow dafa gis condition yooyu noonu mais day bàyyi li muy def dem foofu quoi qu'on puisse dire émigration clandestine bi facteur primordial la ci pauvreté bi parce que nag quoi qu'on puisse dire jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi gisuñu lu ñu liggéey te beneen bi mooy Sénégal du ñu fay main d'œuvre boo xamante ne dina permettre nit ki dund ci da ngay nekk ci benn famille yow nga am benn salaire 100 000 war a gérer famille bi yëpp ak mbokk yi nekk ci dëkk yi tamit personne ne va waxante dëgg tamit en tout cas nekk na loo xamante ne am na solo par rapport à la pauvreté moom buñ koy wax pauvreté buñ koy wax fii ba suba duñ fi jógee parce que le Sénégal n'est pas le seul pays dont on parle de la pauvreté léegi ci lan la ñuy demaat mais am nañ possibilité génn ci on a une possibilité am nañ ay stratégie yoo xam ne buñ ko defoon dinañ ci génn mais ça ne sera parce pas que exemple lay jël waa xaaral léegi dootu mi doo France Espagne États-Unis États-Unis am nañ ay pauvres en tout cas adduna bi yàlla dugal loolu am na ñoo xam dinañ dund ba dee duñu am yàlla moo def loolu dina am ñoom dañuy dund ba dee duñu am xam nga inégalité sociale fépp la am raison pour laquelle ñu doon wax classe prolétaire ak bourgeoisie en tout cas yàlla moo bindee noonu mbirum pauvreté moom élevation os bi mu am mu def nii waroon na mën a ñàkk waa léegi nekkul ci lii rek lañu war a wax parce que tamit nekkul ci lii rek xaw ma nan laa ko war a def waaw nekkul ci thème bi rek lañu war a wax en tout cas mbirum pauvreté buñ koy wax fii ba suba duñ fi jógee ndaxte yàgg nañ ci àddina léegi rapidement dañuy dem ci leneen mais ci kaw loolu faa ñu déglu woonte bu ko defee waxtaan bi gën a neex lan la ci nan lañuy demaat encore waa yaakaar naa ci biir semaine bi doon nañ fi wax que ni am na ay njiit yoo xamante ni ñu ngi ci gouvernement bi duñu tudd tur nag parce que à chaque fois dossier bu nekkee ci loxo yoon amuñu droit def ci suñu pronostic peut-être mun nañ joxe jàngat wala suñu gis-gis par rapport ak phénomène boobu nga xam mooy ñi nga xam ne dañ doon trafiquer ay passeport diplomatie te man je pense que ni tey bu la ay nit wóoloo dénk la mbir yabal la assemblée waroon nga fa am beneen toogaay bu dul toogaay bi na ma yàlla baal mais suñu njiit yi war nañ xoolaat ni ñuy doxalee franchement parler. en tout cas mbirum njuuj njaaj yàgg na fi trop. Moussa dégg nañ li nga xamante ne moom la soxna Rasoul wax ci dafa am ay député lañ suma juumul yoo xamante ne dañoo bokk ci affaire nee nañ loo bi 6 personnes lañ actuellement 2 yi lañ teg loxo mu des yeneen 4 yi tax parce que actuellement il faut balaa ñoo jàpp leen ñu dindi li nga xam ne mooy seen immunité parlementaire te loolu c'est pas encore acquis. léegi ci loolu la yow lan nga ci lan ban jàngat nga ci am ak lan nga ciy wax. c'est que dama wax benn affaire boo xam ne bii xam nga njiit yàlla moo koy tànn la ñu wax. waaye njiit du tànn boppam. njiit su tànnee boppam rek dëngal. te looloo leen daal parce que xam nga forcé mën a
du yow rek moo ciy mujj. am na ñaari gars yoo xam ne bii samay gaayen lañ su may kari xam naa leen nii. mooy les deux de Y'en a marre les kii de Y'en a marre. parce que affaire defe naa fa la sooke woo. gis nga nit da ngay jog toll doylu ci li la yàlla jog. mais du da nga ne da nga am tur rek di dugg ci yenn affaire yàlla da lay weer rapidement. parce que mënuma concevoir yow en tant que député ngay fayeeku ñaata million oto essence crédit nga bëgg ci direct leneen lu ci bokkul ay certificat de mariage pour defar ay visa jàmbur pour lan xam nga ñoon duñ ay njiit buñ leen tànnee ay njiit ñoon duñ ay njiit parce que léegi intérêt bi nekk ci politique bi moo waral ñu naan suñuy njiit duñ si man de duñ samay njiit amul député bu nekk sama njiit man miin Moussa Diallo amul député boo xam ne bii rek nekk nga suma njiit ndax xam nga lan da nga politique pour ñu def la foofu soo amee looy def sa secteur ku la farul doo ko jox kon kooku njiit la njiit da ngay yemale tollool moo tax li ñuy wax ni intérêt personnel bi moo fi ne bopp fii laa nekkal sama bopp damay bañ a kii rek waaye ku taal sondeel sa bopp ngay ñaanal Ndakaaru looloo fi am bopp sa bopp la ku taal sondeel sa bopp ngay ñaanal mooy mbir mi nga xam ne bii nag affaire u député yooyu affaire u sàcca la ankay non sàcca la ndax fi ñu toll nii yow soo ñëwee tey jii man ma am problème visa bëgg ko jaaral si yoon du sotti. te gars yi chiffres yi ñuy déclaré dafa bëri ay 7 millions 10 millions 8 millions. pour lan def visa. pour nga am passeport diplomate. léegi pour nga am passeport diplomate te passeport diplomate kenn moo am droit joxe ko. mooy le ministre de l' intérieur. même le président Sogla si moom la war a dem mu defal ko passeport diplomate parce que diplômés yi ñu bëgg a nekk ay diplômés nous sommes pas des diplomates les députés sont pas des diplomates. kaa leen gongo dañu wax dëgg. député man Moussa Diallo tey mën naa faral. président kii Yankhoba Top ma def ko tey mu nekk président jël mu nekk ma député ndax xam na ne jànguma mu féetale ma député ndax mënuma def ministre am déet def nañ fi ministre boo xam ne jàng bi soriwul ñaata député loolu léegi kooku ñaata million la gagné avant muy bàyyi waaw ndax da ciy lijjanti ay passeport diplomate lijjanti ci ay comptam ay bagaasam c'est li fi nekk kenn mënu ko lijjanti en tout cas li fi ne doy na waar te kenn mënu ko wax buñ jógee ci pauvreté ñu fa ne fa lay yam ñu ñëwaat def ci affaire corruption affaire trafic en tout cas nekk na loo xamante ne dafa doy waar. mais laala man li ma xaw a jaaxal mooy. c'est si député du moins yi nga xamante ne ñoom lañ teg loxo ñoom parti benn bokk yaakaar lañ bokk. te li ci gën a doy waar mooy la moo tax Sénégal yamalewul. waaw mais bu yamale googu noonu mooy. yow da ngay def jéyee ñu jàpp la. ñu dem yóbbu la rëbës di la aménager ay sama kanam gis naa leen kay jënd peinture à huile jënd climatiseur jënd ay télé écran plat defar ko jënd ay matelas yu bees sama gars yi yàlla ngeen dem yàlla coupé courant yi ñoo ngi doon ñëw si côté li mu doon expliquer ci rëbës juste pour ñu bañ a mélanger un peu les points gis nga dafa am lu may fàttaliku comme ndeysaan def yaakaar naa démb moo nekkoon anniversaire am muy Mame Abdou Aziz Sy Dabakh yaakaar naa kilifa la boo xam ne Sénégal ñëpp ko bëgg ñëpp ko naw ñëpp ko respecté ndax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci réew mi daan na wax ni bépp député boo xam ne da nga dem assemblée di voter looy voter na nga ko xam naka dëgg lal na ko intérêt nit ñi lal je pense que peut-être ñoom message boobu jàllul si ñoom te beneen bi mooy bu ñëpp a yemoon am ñu gedd seen cër te Sénégal fii bu kumba am ndey kumba amul ndey du fi mas a jeex parce que xam nga la moo tax ku ci nekk tey toogaloo fi ngir nit ki parce que tey benn Yacine bu jàppee ni tey chaîne bi di 221 man maa koy doxal mais day dox mais bu fekkente ni benn la jàppul ne man su ma joxewul sama participation di dox yaa ngi teg bëgg li Moussa Diallo di def yaa ngi xool li Moussa Diallo samay noon ngeen man finalement doo bokk si ñi nga xamante ni dañuy contribuer seen développement ci mbir alors que ñun ñëpp muy sénégalais muy malien muy keneen africain il va falloir ñu nekk am benn unité nañ ko waxte de gis nga tubaab bi lépp lu ñuy def loo si ñun la njëkkee parce que ñun suñu biir ñoo deful nii ku ci nekk da ngay jéem a tay la sa morom mais par rapport à l'unité c'est pas pour rien ki nga xamante ne moo di Martin Luther King di wax ci par rapport ay have a dream bi nga xamante ne moom la doon maanaam ñàkk a booloo dafa yàgg ci ñun affaire de diirante mbagg affaire de man kii su ma defee nii day nekk ci fii wala damay raw loolu dafay yàgg mais affaire u sàcc dem ba député di dox ci mbirum sàcc mbirum corruption man loolu yàgg na Sénégal de day doog a feeñ non feeñul sax de wala yàggul chaque année ku ñëw président bu ñëw dina am loo feeñ le kooku jël la nëbba la denca la fu nekk billahi li ma leen di ñaanal su ngeen ko kamoon
ku ci dem Rebeuss yàlla na courant coupé yooyu màgg am doole. xam nga courant groupe bi paan. xam nga tey ñàkk yemale boobu noonu. bu ñu demee ba Rebeuss ñu ne dafa am chambre ba tuddee ko VIP. Sénégal yàqu na xanaa détenu nekkatul détenu kese. xanaa nekkul ñëpp ñoo def délit bu ñu demee bay def parti pris c'est parce que ñëpp yamatuñu tollootuñu. si da ngay gis ñoo xamante ne te imagine toi tey loo xamante ne nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi à chaque fois. bu ñu déggee yenn yi di am Sénégal daf leen di metti parce que tey ku ci nekk sa ambassadeuru dëkk nga sa ambassadeuru gox nga sa ambassadeuru quartier nga kon donc dafa am taxawaay boo xam ne moom ngay taxawee pour sa askan bi nga xam ne ñoom ñoo la fi teg mais man su ma demee ba gis état yu bëri di xew mu koy nëpp di ci teg tànkam day mel ni moom population bi ko fal considéré wu leen. rawatina li nga xamante ne moo di parti man damaa jàpp ne ab njiit boo nekkee ci réew. danga lépp loo xamante ne dafa takk ci yow danga cee war a dox danga cee war a dox booy mooy lan dangaa war a doxal ci li nga xamante ne ci yoon bu jub la nekk dangaa war a dox ci justice dangaa war a dox ci lépp loo xamante ne dafay leeral mais bu fekkee ne yow daa am ñoo xamante ne dañoo bokk ci yow di def ay délit di def ay erreur di def lu leen neex ngay jël di nëppal di nëbb di sàng jël mbaaj bu gën a dis daal teg ci kaw loolu di ñëbb à la fin man daf may jaaxal te da ngay gis koo xamante ne ndeysaan dañ koy tëj par erreur waaw mu dugg ci chambre boo xamante ne ay 200 personnes ñoo fay nekk léegi imagine député bi nga xamante ne moom li mu def moo gën a grave téeméeri junni yoon ñu lay kaleel ay chambre VIP di laal clim gis nga di la aménager ay chambre yoo xamante ne ñoom Khalifa ak ñoom Karim fa lañ nekkoon te yow yaa ngi def lu gën a pire loolu waaw ñoom la gis nga ñoom ay sàcc lañ ku dañu tëj ko du sàcc ñoo ñuy tëj foofu ay VIP ay sàcc lañ da xam tax ma ne sàcc lañ naan kay parce que dañ leen a jiiñ gis nga jiiñ fekk setaloo bañ na setal wit duñ nangu ne du doo sàcc man kuñ jàpp ñu ne la da nga kii sàccan gis nga sama copain sonk dampom boobu dampom boobu da cee dugg su ci duggul woon kenn du ko tëj nañ waxan dëgg du indi coow li parce que man dinaa maasewu coow jibul keneen ak keneen ñu ngi maasewu coow jibul waaye ba massage ba rakee sonk indi nga problème en tout cas Karim yàgg na fi tamit buñ bokkuñu milliards yu bëri mën na wàññeeku quoi waaye am na loolu laal yow it mos na député yi moo tax ñu am fitu mos dañu bëgg di dégg gis nga lu naar bu ndaw dégg nettali si kaay ma ba la koy dégg dañu bëgg affaire bi loolu kese la ku dem rek sa morom ñëw xam nañ lu baax lu dem ba ma nekk député yow Moussa ay benn wolof nii yow du affaire loolu sax mais yàgg si dëkk bi rek gis nga ku yàgg si kii nee na ñu ko witee ndox tàngul dañ ko wàllu jikko dama yàgg ak olof yi dañ tolloo di day ëppante en tout cas ëpp na ma doole. non Moussa li mu wax dëgg la nag benn côté. mosuma wax lu ay fen lépp dama wax dëgg la. parce que comme lu mu expliqué. da ngeen ma moom buñ lay jiiñ te fii moom dañ lay considéré ci sàcc yi mais Yacine dañu waajal lu rëy muy 18 safar. Cheikhul Khadim bu wootee Touba yaakaar naa àdduna fu waay nekk da ngay dem. yaa xam ngay jullit baa ngay chrétien ak foo munti bokk ba tax na ñi nga xamante ni mooy groupe Jeunes Reporters du Sénégal dañoo organiser safar gu mag dimanche fële ca Parcelles Assainies donc ñu ciy woo mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp gars yi yëpp def ko seen yitte man de actuellement ren moom màggal gi ku ma fa tëgg neew ma man taalibe cheikh bu mag bi ci réew maa woote ne ñëpp dimanche nañ ñëw te bu ñu jugee dimanche nañ ànd dem wuy ji Cheikhul Khadim ndax yaakaar naa kooku bu wootee ñëppay bàyyi li ñuy def dem wuy ji en tout cas nekk na loo xamante ne macha allah ki nga xamante ne moo di Cheikhul Khadim man daal xamul lu ma war a wax tur bi boo ko déggee sa xol bi day neex day fees waa mbégte kese la parce que moom yaakaar naa danga xamul lu ñu koy tàggee rek mooy baabi bas ak baara maami den ak Cheikh bàyyi Serigne Saliou Moustapha Thiatlo Bourtala waaw lu mu am juróom-ñaari bant yëpp Seydina Mouhamed la leen tudde danga xamul noo koy tàggee rek moo tax man mi kam ni ma koy tàggee baal ma tàgg Serigne les jeunes reporters nee nañ dañuy def safar mais dañ cee ànd ak ñoom ñun ñëpp Sénégal wax ñu parcelle de Sénégal yëpp lañ ci àndal les jeunes reporters ñu koy defee fii ci parcelle dimanche la nag incha allah yendu lañ koy def du guddi gi rek de dañ koy yendal 9h di def ay xasaayit ay wàcc alquran def bernde yi lekkay parce que nañ bàyyi lekk gi kese ci safar koo wax ñu ne café ga am na fa lekk am na fa dafa am wàcc kamil am na ay xasida kon Serigne Touba kenn du yow foog mu tuddal doom Moussa da ngay jooy. buy jooy kontaan rek dama xam ne sama gars yi dinañ mu yónnee xaalis rek. waaw ñu ngi ñuy signalé ne temps bi moo ngi bëgg a jeex léegi dañuy tàggatoo vite fait rek yow Moussa fa jëm. damay bëgg ñibbi. waaw doo tàggatoo sax ñi man damay gërëm rek sama carit bi nga xam ne daf mu yónnee pas mooy Mor Diang borom mondial karo ak Mamour Lo
borom njaareem karo dëkk si Diourbel nekk fii Soprim waaw kay si Soprim lañ nekk Mandial Karo Mor Dieng ak ay jarbaatam ak ay rakkam daf ma yónnee paas bu duun ni mu koy defee këram laay dal dégg nga jannatu laay dal bu fa kenn ñëw dégg ngeen waaw kay Mor Dieng kon incha allah man nag dinaa teel a ñëw ndax comme màggal gi dimanche la alxames dinaa ñëw yàlla na la yàlla defal jàmm yaa ngi moom Mor Lo borom njaareem karo macha ñu fanaan allah jàmm jarul waaw Moussa foo jëm kon xaar ma xaar leen ndax damay bañ ngeen ñaan ma ci paas waa la Aïcha da ngay tàggatoo fi yow bàyyi ma kii mënul wax ba duñu sédd donc comme ni ñu leen ko waxee woon amoon nañ mbégte ak contentement ci partager plateau bi nga xamante ni mooy xew-xewu jamono maa ngi nuyu Ñancoo borom Espagne moom aussi dafay suivre 221 TV di gërëm sama grand transitaire yi waa port temps yi dañoo jokk ci am naa fa leer naa càmm moo bu leer naa càmm waa xaaral rek non dama bëgg sax sàcc sama leer naa temps yi banque naa trop non damay woyaan publiquement leer naa càmm Moussa sama plateau doo fi kaa woyaatee yoruma xaaral dara ba mu jaamu ci yàlla rek yow ñëw xaaral gars yi ñu ngi may daggal affaire ma yónnee la ko xaaral sa am na ku ñuy wax bàcc leer meng naa càmm ak ñaari soxna bàcc ma sàmm ñu koy wax sàmb koor meng moor borom paasu màggali borom paasu da ngay dóor lu mu joxewul baaxul sama transitaire bu mag boobu maa ngi lay béggee di béggee ladies beauté di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen plateau ak sister Yacine. waaw macha allah boo commencé ci bismillahi rahmaani rahim boo jeexalee rek neel alhamdulilah rabbil alamin ndax nee nañu wax bu yegg sax ndeysaan borom bi la neex macha allah donc lii lañ fi amoon li doon ci waxtaan ak yéen di leen fàttali rek ne c'était seen émission xew-xewu jamono ji nga xam ne du amee fenn fi di ci 221 TV ma ànd seeg sama naataangoo yi nga xam ne macha allah. li kii ci Moussa Diallo ak ki nga xam ne moo di soxna Lalla Rasoul di ñuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan rawatina sama ay doomu nday waa Malika waa Mbami VIP du ma leen fàtte benn yoon waa Gambi fàtte nga leen dama leen non damay ñëw waa Gambia di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ki nga xamante ne waa du xaar tuuti Moussa dañuy pare rek yow yaa ngi nuyu sa mbokk di nuyu ki nga xamante ne moo di waa Gambi dañuy waa kañ ngeen may baal rapidement ñu ngi signalé ne temps bi moo ngi bëgg a jeex donc di nuyu waa Gambie bu baax a baax a baax textile nañ fa jaar mu may la ñaari waa incha allah dinañ fa dem di nuyu waa Gambie bu baax a baax rawatina ki nga xam ne moo di Kéléfa Niassé man ak yow xamante nañu donc mooy loolu daal di leen jox ci daje ba beneen incha allah Assane Fall dimbali ma ngir yàlla nga mayal ma ñii si wax yu bees yu xew yi moo gën li nga leen di global textile ñu ngi lay nuyu yaa ak sa rakk yi ngeen fa nekkal ak sa waaw macha allah benn Souleymane Kara nee na nga may ko yëre wiise yooyu pour mu màggal Moussa doo bàyyi ma wax sama émission Kara mooy yalwaan foofu si Assane Fall global textile dama koy ñaanal donc waaw léegi doo bàyyi ma tëj temps bi moo ngi jeex si barki sëñ Modou Kara temps bi moo ngi jeex foo toj lii de fii rek la am